وجه النبي المنتقى المجمل عسل من كل منير مقبل وجه النبي المنتقى المجمل عسل من كل منير مقبل أمتنا المختار نور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد المكين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما ومشقاوة نحتني عليم وجعل فؤادي مدنة علوم وكل عظيم من أذى التمليك وضرر الشيطان والملوك وضر ما خلقته أو تخلق يا خير من يعصمني ويطلق asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi baaxoo ànd ak ñun ci sunu seen bi ñuy wax Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara waaye di nuyu sunu mbokk yi ñu àndal ci waxtaan wi ñuy waxtaan tànneef ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen ziyaara di rafet lu baax topp ak ngeen topp waxtaan yi ak émission bi ñu bëgg a àndaat ak yéen rek sunu émission bi ñu baaxoo di ànd ak yéen ci altine bu nekk ci waxtu bi muy faram-fàcce xadis mu mel ne bari na fi jaar te am solo lool waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy ku am xorom koo xamante ni ku am xorom koo xamante ni lépp ma am njëriñ ba tax na tey ñu indiwaat benn xadis bu am solo boo xamante ni tey moom la leen bëgg a présenté xadis bi nag xadis bu gudd la waaye nag ay njëriñ kese ci nekk ndax yi ciy tudd yépp boo ko boolee day gis ne mooy dundu nit ki waaye it mooy li nga xam ne moom mooy defar société. kon mbokk yi ñu ko baaxoon doon defee jamono ju nekk dana jàng texte bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax te muy sunu texte bi nga xam ne tey moom lañ bëgg ànd ak yéen texte boobu nag di xadis bi ñuy bëgg a jàng mooy sabaatun yuzilluhum allahu fi zillihi yawma la zilla illa zillihi imaamun aadil wa saabun nashaa fi ibadatillahi taala ورجل قلبه معلق في المساجد ورجلان تحبا في الله اجتمع عليه وتفرقا عليه ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه kon mbokk yi lii mooy texte bi nga xam ne moom lañ bëgg a ànd ak yéen di xadis bu bari ay njëriñ mu mel ne fii yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ciy wax juróom-ñaar ñoo xamante ni bu yombal xiyaamee suñu borom subhanahu wa taala dana leen keral ku nekk xam na ne bu yombal xiyaamee ker du fa am te it jant bi dañ koy wàcce ba mu jigee lool boppi doomu aadama yi su ko defee nag ku nekk su boobaa jamono jooju da nga soxla ker goo xamante ni ci ngay kerloo waaye suñu borom subhanahu wa taala am na ñoo xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla dana leen may ker jamono jooja ngir taxawaay bu am solo bi taxawee ci société bi mbokk yi ker googu nag ku nekk xam nañ ne yombal xiyaam am na ker goo xamante ni képp kuy julit képp gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek suñu borom dana ci dugal waaye ker gi nag buñ ko waxee mooy zillul ars mooy aras ker gi nga xam ne moo nekk ci aras kon foofu day wane ne aras kon barab bu tedd la te kuñ fa keral rek am nga dara yu mag ca diggante ak sa borom subhanahu wa taala mu mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ko jiital imaamun aadil mooy imaam boo xamante ni dafa maandu mu mel ne imaam la njëkk a tudd ci xadis bi imaam bu maandu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom subhanahu wa taala bu yombal xiyaamee dana ko keral imaam mbokk yi xam ngeen ne dafa am solo lool ci société bi ndax mooy ki nga xam ne moom mooy jàllale ay message semaine bu nekk ci biir jumaa ji ngir nit ñi man koo def ab yóbbal ci semaine bi yëpp ba sunu desiwaatee ci ba ca toppit ñu mën caa jëriñu responsabilité boobu nga xam ne imam bi yor na ko moo tax suñu borom subhanahu wa taala di ko keral bu yombal xiyaamee waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk ko tudd ci xadis bi kon imam bu maandu bu yombal xiyaamee suñu borom dana ko keral waaye nag mu teg ca wa shaabun nasha'a fi ibadatillahi taala mu teg ci
gone goo xamante ni dafa yaru ci jaamu boroom subhanahu wa taala moom ci la màgg. ku nekk xam na ne ndaw jamono la joo xamante ni nit ki yàlla daf koy soxla, àdduna daf koy soxla, waaye seytaan daf koy soxla. bu fekkee nag bàyyi na yooyu yëpp jublu boroomam kooku kon dana yelloo suñ borom subhanahu wa taala jox ko daraja jooju yombal xiyaam mooy boole ko ci ñi nga xam ne ñoom lay këral. kon loolu mooy li ci doon tegaat mooy kon gone goo xamante ni dafa yaru ci jaamu boroomam ndax fi muy toll ci jamono foofu noonu day fekk àdduna soxla ko, lépp soxla ko, waaye nag bànneex soxla ko, lépp su ko wanee ginnaaw nag jublu boroomam subhanahu wa taala kon dana yell kooku suñ boroom fay ko daraja maaj boobu. mu teg ci it wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajid bu am solo mooy ndaw loo xamante ni wala ngóor soo xamante ni xolam bépp dafa aju ci jàkka, mooy ci julli ak lu aju jàkka ji, moo xam da caa aju ngir dem julli ji, moo xam da caa aju ngir xam ne barab suñu borom subhanahu wa taala la, ndax dañuy wax ne suñu borom su fekkoon ne am na fu muy wàcc jàkka lay mooy nekk këram ci àdduna. kon wala boog xolam dafa aju ci jàkka ji ngir bëgg koo laabal ngir fonkeel, loolu lépp lu ci mën di am mooy kooku tamit suñu borom subhanahu wa taala dana ko boole ci ñi muy këral bu yawmal qiyaama. waaye it mu teg ci wa rajulaan tahabba fillahi ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi mooy ñaar ñoo xamante ni dañoo jàppante bëggante ngir suñu borom subhanahu wa taala, mooy bëggante ci yàlla dañuy ànd ngir yàlla, waaye bu ñuy tàqalikoo tamit dañuy tàqalikoo ngir yàlla. kon loolu mooy ñi nga xam ne it suñu borom dana leen këral, ndax mooy ne suñu borom di wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu, na ngeen jàpp ci gumug yàlla gi te bañ a tàqalikoo. kon daal ñaar ñu bëggante te yàlla tax ñoom it bokk nañ ci ñi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala dana leen këral bu yawmal qiyaama. waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam teg ci wa imraatun wa rajulun da'athu imraatun zaata mansabin wa jamal, mooy ngóor soo xamante ni jigéen gu am daraja rafet am daraja da ko woo coppam mu daal di bañ ne ko man damaa ragal yàlla, maanaam dafa boole ñaari sifa wala boog ñaari melokaan, mooy rafet na waaye am na daraja, soxna si rafet na am na daraja, woo góor gi ci boppam góor gi ne ko man damaa ragal yàlla, daal di muñ ko te yàlla tax. kooku it yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu yomal xiyaama suñu borom dana ko dugal ci këram googu noonu. kon daal nga gis na kon daw jigéen goo takkut lu am solo la, kon rawat na ci jamono ji ñu toll. waaye bi ci toppit mooy wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha xatta la taalam shimaaluhu maa tunfiqu yaminuhu, mooy ngóor soo xamante ni dafa saraxe alalam ci yoonu yàlla ba sax bu ko saraxee ndeyjoor càmmoñam sax du xam ni mu saraxe. kon kooku mooy dafay sarax te du ngistal, du ko yàq ci di wax nit ki maa la sarax di ci puukaro yi wala yu mel noonu, wala sax bu ko dikkee di ko saraxu mu jànni ko ba pare doog koo sarax. yooyu yëpp alxuraan dañu koo tere. moo tax képp koo xamante ne sarax nga te yàlla tax ba nga xam ne sa ndeyjoor sax xamu sa càmmoñ li mu saraxee, kooku it yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne suñu borom dana ko keral ci kër gi. waaye bi ci mujj te am solo lool mooy dafa wax ni wa rajulun zakarallahu xaaliyan fa faadat aynaahu, muy ne ngóor soo xamante ni dafa wéet tudd suñu borom, maanaam zikkar tudd suñu borom subhanahu wa taala, xolam fees ay bëtam daal di jooy, kooku suñu borom subhanahu wa taala nee na bu yomal xiyaama moom it dina bokk ci ñi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf leen di keral. kon foofu ñu mën cee déggee am solo zikkar wala wéet yor sa kurus di tudd sa borom subhanahu wa taala am, comme ni ko sëriñ bi doon diggale di wax ne baatu laa ilaha illa moo gën li di tudd ci aw làmmiñam. kon mbokk yi lii moom mooy li nga xam ne moo nekkoon xaddis bi nekk juróom-ñaar yi nga xam ne bu yomal xiyaama suñu borom subhanahu wa taala dana leen keral ci kër gi nga xam ne du ci keral kenn ku dul juróom-ñaar ñi. kon ñii daal am nañ daraja, am nañ maanaam manzila bu mag seen borom subhanahu wa taala. kon ku ci nekk rek fa nga ci mën a jàpp nañ ci jàpp te xam ne suñu borom dañoo bind ci àdduna ngir ñu jaamu ko te jaamu ko ñu jëm koo sellal ngir moom. kon su ko defee foofu la ñuy wàccee kàddu gi di leen jox nag dig daje ba altine biit ñëw ak jàmm incha allah ci waxtu bi. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Nourou Darayni TV télé bu wér te wóor bu leen fàttee abonné